Hi, everybody, ladies and gentlemen. So, my name is Sharif Hussein Fal from Putin, and today I'm so glad to be here with you and to give you an important dialogue. Talks about asking about the apartment location. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi topp seen YouTube Fast English in Wolof. ñu ngi leen di dalal tey nag ñu indi leen dialogue bu am solo boo xamante ni xam naa dina leen dimbali lu bare bari ci làkkum anglais bi su ko defee dañuy taaxeerlu tuut ñu ñëw ci firi bi. mbokk yi dañuy lire dialogue bi ba pare doo ko expliquer mu ni asking about the apartment location. Khadim, hello, how are you doing today? Mbay, I'm great. Khadim, what can I do for you today? Mbay, I wanted to ask you about the apartment for rent. Khadim, ask away. Mbay, I was wondering if the apartment is located in a nice area. Khadim, as a matter of fact, the apartment is in a wonderful location. Mbay, what surrounds the apartment? Khadim, there are many stores and restaurants surrounding the apartment. There are many stores and restaurants surrounding the apartment. Mbay, is that right? Khadim, I promise you that you will love the location. Mbay, from what you're telling me, it sounds like I will. From what you're telling me, it sounds like I will. Kon dañuy dugg ci explication bi su ko defee mbokk yi dañuy commencer moo daan ni asking about the apartment location, laaj lu aju ci appartement bi béréb bi mu nekkee place bi nga xam ne fi la appartement bi nekk. kon appartement ba la bu ñuy wax ñoom ñaar muy Xaadim ak Mbay. Xaadim ni ko hello, naka mu, how are you doing? naka mu, naka nga def tey, naka nga def tey, ça va, naka nga def tey. Mbay ni ko I'm great, maa ngi ci jàmm. I'm great, maa ngi ci jàmm. Xaadim ni ko what can I do for you today? What can I do for you today? lan laa la mën a defal tey, lan laa la mën a defal tey. Mbay ni ko I wanted to ask, dama bëgg a laaj about the apartment for rent, appart lu aju ci appartement bi mu bëgg a luye. Appartement bi mu bëgg a luye daal dama cee bëgg a laaj. Xaadim ni ko ask away, laajal, laajal lu la neex, bismillah, laajal. Mbay ni ko I was wondering if the apartment is located in a nice area. mu ni ko man de dama doon laaj, I was wondering, dama doon laaj. bu fekkee if the apartment is located, bu fekkee appartement bi de mi ngi nekke wala mi ngi féete in a nice area, ci zone bu nice, béréb bu nice. Xaadim ni ko as a matter of fact, ca dëgg-dëgg, as a matter of fact, ca dëgg-dëgg, the apartment, appartement bi is in a wonderful location, is in a wonderful location, dafa nekk ci béréb bu neex, béréb bu jaare yoon la nekk. Mbay ni ko what surrounds the apartment? waa lan mu wër appartement bi, lan mu wër appartement bi. Xaadim ni ko there are many stores and restaurants. nee na am na
ay magasin ak ay restaurant surrounding the apartment yoo xamante ni ñoo wër appartement bi. There are many stores, am na ay magasin yu bari, and restaurants ak ay restaurant surrounding the apartment yoo xamante ni ñoo wër appartement bi. Bay ni ko, is that right? Ndax loolu am na? Ndax loolu dëgg la? Is that right? Ndax loolu dëgg la? Xaadim ni ko, I promise you, maa ngi lay dikk, that you will love the location. Di nga bëgg béréb bi nga xamante ni fi la appartement bi nekk. I promise you, maa ngi lay dikk, that you will love the location. Da nga bëgg fi appartement bi nekk. Mbay ni ko, from what you telling me. Su ma sukkandikoo ci li nga ma wax, maanaam jële ci li nga wax de, jële ci li nga may nettali, it sounds like a well, dafa nuru comme ni ma ko bëggee, dafa nuru comme ni ma ko bëggee. From what you telling me mooy bu ma sukkandikoo ci li nga ma wax, parce que dani bu ma jëlee say wax wala bu ma sukkandikoo ci say wax, it sounds like a well, dafa nuru lool li ma bëgg. Su ko defee mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba baneen leçon, jërë ngeen jëf.